asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen sant di am mbégte jàkkaarloo yéen fii ci 24 Média TV di sant yàlla bu baax di julli ci yonent bu tedd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu nuyu baax suñu internetu biir réew ak bitim réew ñuy bég loolu nag saa su ne di teew seen kanam ngir waxtaan ci lépp loo xamante ne ñeel na doxalinu réew mi ñuy sant kilifa diine yi di sant bu baax suñuy internetu biir réew ak bitim réew di nuyu bu baax waa diaspora bi nga xamante ne saa su ne dañ leen di beral loxo fii ci 24 Média TV alors tey dinañ waxtaan ci li nga xamante ni en tout cas jur na coow ci penc mi muy sortie bi nga xamante ni Pape Sané nekk chroniqueur foofu ci Walfadjri génn na wax ju doy waar joo xamante ni en tout cas dafa accuser un ministre de la République bu bokk ci régime bu bees bi muy régime bu président Bassirou Diomaye Faye ne dafa dóor alal ju takku ñu ngi koy méngale ci lu tolloog 8 milliards yoo xamante ni ci ni mu ko waxee boo ko dégloo da ngay jàpp ne ministre bi daanaka moo dimbali ki nga xamante ni homme d'affaires bu jubadi la ci ay waxam pour mu mun a fexe ba banque bi décaissé xaalis boobu ñu jox ko homme d'affaires boobu bu ñu ko dégloo bu baax fekkee ne noonu lañ ko comprendre alors mu nekk ay accusations yu grave yoo xamante ni teg nañ ko ci un ministre de la République ba tax kii di Pape Sané division des investigations criminelles daal dina ko convoqué tey ci altine ji pour mu dem wuyu ji bu ko defee mu indi ay firnde ci li nga xamante ni wax na ko mu nekk ay tuuma yu rëy yoo xamante ni teg na ko ci deru benn ministre de la République alors dëgg la waxul tuur waaye def na li tubaab di wax dresser un portrait robot du ministre ba nga xamante ne donte tuddul turam mais xel yu bari am na ci koo xamante ni ministre la ci biir gouvernement bu premier ministre Ousmane Sonko xel yu bari dem nañ ci moom. parce que mbir mi ñett ko seq muy BIDC état bu Sénégal ak benn homme d'affaires boo xamante ni dafa yor entreprise am gagné marché boo xamante ni dafa waroon liggéeyal état bu Sénégal ci mbiru voirie yi ak li nga xamante ni mooy réseau d'assainissement. alors BIDC sénégalais yu bari ñu ngi koy soog a dégg. waaye liñ leen ci mën a wax teg ko seen loxo pour nga ngeen mën a xam banque boobu mooy ban banque ak fan la ne BIDC mooy la banque d'investissement et de développement de la CEDEAO nekk banque boo xamante ni day financer réew yi nga xamante ni ñoo bokk ci kuréel bi di CEDEAO di kuréel boo xamante ni moo ëmb réew yi nga xamante ni ñoo nekk Afrique sowu jant. BIDC boobu day financer également entreprise yu bokk ci espace CEDEAO mais ci kaw ñu présenter projet bu bancable mooy projet boo xamante ni en tout cas méngoo na ak critères yi ñu teg ngir mun a décaisser xaalis financer entreprise boobu ci projet bi mu leen présenter. alors léegi BIDC bu lay financer du la jox directement xaalis. mais da ngay ñëw bu nangoo sa projet da lay defal lettre de garantie nga yóbbu ci banque yi nga xamante ne moo nekk ci sa réew ñu jox la xaalis nga exécuter travaux yi boo exécuter travaux yi ba mu yemb ci ngay ñëw ñu door a décaisser ak say kayit yépp yu wane ne lépp jaar na yoon ñu door a décaisser xaalis jox la donc nii la mbir mi demee kon. lii nga xamante ne moom la Pape Sané yëkkati ay la yéwén mbir mi sax ci nguuru Macky Sall la woon ay la yéwén waaye li ci boole ñi nga xamante ne ñoo fi nekk bees mooy que situation la bu ñu fekk boo xamante ne war nañ ko décanter. Pape Sané nga xamante ne c'est un chroniqueur de Walf TV. nga xamante ne Sénégalais yi quand même quoi qu'on puisse dire amoon nañ ci moom en tout cas beaucoup de respect eu égard peut-être donc crédibilité bi nga xamante ne waroon na ko Sénégal yi
tey bu defee sortie bi génn wax ci loo xamante ni sénégalais yu bari jàpp nañ ne dafa juum na am quand même mat bu tax ak humilité bu dee dafa juum mu ne damaa juum wala boog j'ai été induit en erreur parce que c'est vrai que on peut être bien réseauté am ay réseaux yoo xamante ne ci ngay jële say information mais des fois nga gis ñoo xamante ne dañu am ay jafe-jafe ak le régime en place ba tax donc ñuy jaar ci yu mel nii pour en tout cas mën la saboter. bu fekkente ne nag li ma wax dëgg la il aura rendu au Sénégal un très grand service parce que jub-jubal jubanti bi nga xamante ne le régime de Diomaye et du premier ministre Ousmane Sonko jaay nañ ko Sénégalais yi on ne tolérera jamais de voir un ministre de Diomaye mu trempé dans cette histoire de sous boo xamante ne dafa laal ay malversation yoo xamante ne c'est des deniers publics loolu kenn du leen ko baal parce que ñoom ñoo ñu ko jaay mu amoon ay pratiques yu malsaines yoo xamante ne dañ ko doon gis le régime précédent di ko def moom ak ay ministres am ay DGM ak même ñoo xamante ne yoruñu benn poste ñii peut-être donc ay géwélu président lañu wala bokk ñii ay envoyés spéciaux entre guillemets yoo xamante ne kenn xamul lan en tout cas moom mooy seen liggéey mais ay milliards yu bari di jaar seen loxo ba tey jii gis nañu ci li mu jur donc pratique yu ñaaw yu bon yooyu la sénégalais yi soxlaatu la gis ci Sénégal ba tax ñu jële fi ñooñu teg ñi nga xamante ne moom mooy le régime en place donc du ñu nangu du ñu tolérer ci benn yoon di gis un ministre de Diomaye muy trempé dans des histoires de malversation financière yoo xamante ne dafay laal des deniers publics. Alors Pape Sané nag il peut être abusé de bonne foi mun nañ ko tromper de bonne foi mais day fekk nag mu nangu parce que li ma gis mu posté sur sa page Facebook benn journal boo xamante ne moo ci wax te boo liiree journal bi sax tu te rends compte que li xew réellement ak li journal bi bind am na lu wuute donc bu fekkee ne nag dañ ko abusé dañ ko tromper de bonne foi na am humilité bu tax mu taxaw ci kanamu sénégalais yi ni njuumte la njuumte la et il va en assumer toutes les conséquences il va en assumer toutes les conséquences parce que dafa am loo xamante ni régime bi mu ngi koy bayal depuis un bon temps li ñu seetlu mooy gis nañu des chroniqueurs yoo xamante ni ils avancent des choses yoo xamante ni totalement en déphasage avec la vérité te dara fekku lañ ci ñuy dox di wër loolu ngeen di bayal nag bu ngeen sàgganul mooy nekk li nga xamante ni moom moo leen nar a yàqal parce que jubal jubanti dafa àndul ak masla Sénégal masla bi daf fi bari naka nga mën a comprendre un chroniqueur taxaw devant tous les Sénégalais wax ne kër gi nga xamante ni président assemblée nationale moom la war a dëkk tey jii ñaareelu président Bassirou Diomaye Faye moo fa dëkk mu nekk loo xamante ni méngoowul ak dëgg amul citation directe procureur woowu ko il n'est pas inquiété kenn faalewu ko ñu bàyyi kook fen wu rëy ba mu fen ngeen jéggal ma ci kàddu bi ñu koy seetaan muy dox noonu bu ëllëgee dina wax leneen lu gën a pire c'est ça la vérité et il n'en est pas à son premier essai parce que voilà des gens yoo xamante ne mos na fii soulever la fibre religieuse bi nga xamante ne nommé nañ Jean-Baptiste Tine comme ministre de l'intérieur mu ne kii ñu nommé àndu ci parce que tey jii bu demee ci kanamu xalif généraux yi lan lay wax c'est comme si Jean-Baptiste Tine du sénégalais xam les civilités sénégalaises xam ni nga xamante ne moom ngay waxe ci kanamu kilifa tey jii l'histoire lui a montré que moom il avait tout faux ku mel noonu ak ki moroomam ñoo fi bëri guddeeg bëccëg ñu nekk ci li nga xamante ni moom mooy télé yi ak rajo yi te xam nañu télé yooyu ak rajo yi te li may wax nii dafay dabiwaat rek li ma wax ci li nga xamante ni moom mooy assainissement de la presse xam nañu bu baax fi yëf yi nekk donc le régime doit être beaucoup plus fort que ça légèreté bi nga xamante ni ñu ngi koy wone dana mooy gën a encourager
des incultes ñoo xamante ne xamuñu tous ñooy taxaw di wax saa su ne ci loo xamante ne dara du ci dëgg lépp boo ko seetee ba ci biir dara wéru ci. Donc il va falloir que ñu def preuve en tout cas donc de fermeté sur certaines questions yoo xamante ne jàpp naa ne maslaa baaxu ci. Comment pouvez-vous comprendre dans l'affaire Farba Ngom que mu am ay sénégalais yu taxaw di donc attiser la fibre ethnique et l'État ne dit rien ñu xam la fibre ethnique danger bi nga xamante ne c'est une bombe à retardement boo xamante ne tànn ay réew yu bari et l'État est là et il laisse faire les gens disent ce qu'ils veulent bëgg a jël ethnie bi dóor ko ci ñële donc jubal jubbanti àndul ak maslaa képp ko wàcc yoon wi nañ la ci tegaat ndax yow buñ la boo wàccee yoon ñu tegaat la ka taxaw fële bëggoon a wàcc yoon bu gisee loolu dina teg wàcc yoon mais maslaa bi dafa bëri gis nañ fi ñoo xamante ni naan ba maa di nekk seen oto ni ñuy wax ñooy nga xamante ne affaire blowman yi les blowmen ay doomu kilifa yoo xamante ne naan nañ ba maa di nekk seen oto def ay jéey ci télé bi mais ñu bëgg koo xam nga ñu bëgg koo waxtaanee en tout cas nëppal ko mu jeex c'est pas normal jubal jubanti àndul ak maslaa donc en tout cas mbir mi mu ngi noonu mbiru Pape Sané wax dëgg yàlla man dama gëm ne peut-être donte xamaguñu bu baax comme tey jii la war a wuyu donc fi nga xamante ne mooy division des investigations criminelles jombul il va apporter toutes les preuves mais li am liñ ci am ci ay information mooy que tout simplement l'homme d'affaires dont il est question dafa amel état chantier boo xamante ne mu ngi jam ñaajo Sénégal war a organiser les JOJ donc les Jeux olympiques de la jeunesse chantier boobu war a pare homme d'affaires bi war a terminer le chantier état bu Sénégal mën ko fay mais moom mënul terminer chantier bi parce que tout simplement dafa banque bi mu amaloon convention banque boobu dafa téye xaalis bi parce que daf ko yoral moom itam donc c'est tout à fait normal que le ministre là jéem a waxtaan ak banque bi pour que ñu libérer fonds yi avec la garantie que l'État du Sénégal suñ ko fayee mais mu fay banque bi parce que ces chantiers-là ne peuvent pas attendre lii mooy affaire bi li mooy affaire bi donc c'est tout donc man je crois que vraiment chroniqueurs yi il faut que ñoom aussi ñuy bañ a may nit ñi li nga xamante ni moom moo tax tey jii ñuy wax assainissement de la presse nit ki looy wax na nga fexe ba am au moins ci lu wér ci lu dëgër loo ko teg en tout cas man dama gëm ne les ministres du premier ministre Ousmane Sonko les ministres du président Diomaye ak li nga xamante ne moo tax ñoom ñu yëg si ci nguur kenn ci ñoom doful dof bu tax ngay trempé wu dans des affaires douteuses yoo xamante ni daf lay wóor ne bu ëllëgee bu génnee itam doo ci mucc parce que ko xam Ousmane Sonko mi xam ne mbir mi fu mu mënti nekk même bu féetewoo tafu ci kawam itam dina ko rocc teg ko fële jox jébbal ko yoon ku xam loolu nag je pense que doo def preuve de légèreté ba donc ñu lay wax ci ay plateau de télévision. Pape Sané aussi terme yi ñuy wax nañ koy xool parce que le terme dóor a tout son sens dóor fu ñu ko dégg rek mooy mboxum nju jàcc mbiru njublan donc moom ni mu waxee fu ko dégg rek da ngay jàpp ne ministre bi dafa ànd ak un malfaiteur pour dóor banque bi maanaam pour njublan banque bi. alors ci suñu ñaareelu tomb dinañu waxtaan ci li nga xamante ni mooy coow li juddu gannaaw bi nga xamante ne le ministre de la communication génne na liste bi nga xamante ne moom mooy les médias yu ñu retenir comme étant les médias qui sont en règle yi nga xamante ne lépp li nga xamante ne ay këyit la ñu ko doon laaj ñoom teg nañ ko ba tax ñu jàpp ne ñooñu ñooy médias yi nekk en règle mais ñu gis ni ministère de la communication génnewaat na beneen
communiqué pour wax ni am na ay ndëngte yoo xamante ni am na ci liggéey bi ba tax daañu reprendre li nga xamante ni moom mooy en tout cas liggéey bi mu wone nag benn sorte d'amateurisme ak manque de professionnalisme boo xamante ni kii di ministre Aliou Sall ak si ay équipe am wone nañ ko nekk loo xamante ni mu ngi bëgg a bari te loolu bokkul ci li nga xamante ne dafay inspirer confiance ci en tout cas ñi nga xamante ne moom mooy ñi seq mbir mi muy les sénégalais yi nga xamante ne am nañ seen bët ak seeni nopp di déglu mais également les acteurs de la presse nga xamante ni ñoom itam débat bi dafa diviser ñu baree bari en fait c'est bon d'assainir la presse. boo sàgganee li taxoon ba tax ñu gëm ne presse bi war nañ ko assainir bu dee méthode bii lañ ko bëgg a jël gëm naa ni góom bi ba léegi dina fa des du wér parce que suñu waxantee dëgg ñi nga xamante ne ñoom ñooy def désinformation manipulation ak bépp xeetu en tout cas mbir yoo xamante ni mën na déstabiliser am réew boo leen koy xool ñi koy def nekkuñ ci ñi nga xamante ne bokkuñu ci liste bi ñi koy def en réalité ñu ngi ci seen liste boobu état bu Sénégal xam na bu baax këru tasu xibaar yi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci ñi indi réew bi ci stade bii xam ngeen presse yi nga xamante ni diggante 2021 ba 2024 ñoom ñoo àndoon ak ñoo àndoon ak benn régime di ko xalamal di ko songal ay nit ñoo xamante ne ay la yéwén defuñu dara bët bu set ci seen une ci seen journaux yi ñuy chargé ay doomu aadama yoo xamante ne c'est des innocents donc di relayer cette histoire nga xamante ne elle était cousue de fil blanc bi doon wax ci mbiru les forces spéciales commando yi ñi doon def loolu xam ngeen leen te teguñ ko woon ci lenn lu dul neexal un régime qui était sur place boo xamante ne bëggoon na en tout cas ñu dëggal tàppale yi nga xamante ne ci la nekkoon xam ngeen leen ces maisons de presse qui s'adonnaient à ce jeu ce sont des maisons de presse yoo xamante ne ñu ngi seen liste xam ngeen leen xam ngeen bu baax fi góom bi nekk xam ngeen bu baax presse bi nga xamante ne moom moo doon def lépp loo xamante ne moo indi réewum Sénégal ci situation bi ñu nekk diggante 2021 ba 2024 xam ngeen leen donc n'allez pas chercher loin li ngeen di def nii ce n'est pas assainir la presse mais c'est tout simplement yàqal ay nit ñoo xamante ne au moins ils ont eu le courage yëkkati dara parce que dama jàpp ne la meilleure solution c'était de convoquer tout le monde waxtaan ak ñépp essayer d'accompagner ñi nga xamante ne au moins ils ont investi quelque chose jàppale leen ñu formaliser wu jàppale leen ci des moyens pour pouvoir élargir li nga xamante ne ci la ñuy def bu ko defee ñii nga xamante ni en tout cas ñu ngi ci ànd ak ñoom di ci liggéey ñu mën a am dara di yóbbu seen kër yi bari na tey ay chaînes YouTube ay page Facebook et même ay sites yoo xamante ne ba muy metti kenn ñemewut a wax ils étaient le seul canal yi nga xamante ne ñoo leen doon permettre ngeen mën a def seen communication donc waroon ngeen a ràññale seetantal bu baax ñooñu ci yan anam ngeen leen di en tout cas accompagner ngeen leen di jàppale ba ñu nekk dans les standards yoo xamante ne danañ mën a formaliser wu. réew mi fi mu toll nii en terme en tout cas donc d'emploi de manque d'emploi et tout tollu ñu foo xamante ne dañuy teg une politique visant à supprimer en tout cas li nga xamante ne moom mooy l'initiative privée nit ki bu jéemee dara ba yegg si fii la meilleure façon
en tout cas c'est de l'accompagner. dafa am loo xamante ne man je me dis que man jomb naa ko lépp loo xamante ne mën na déstabiliser réew man doo ma ci fekk lépp loo xamante ne wax ju ñaaw la wala bokk di cibler nit di wax ci loo xamante ne wax dëgg yàlla ci famille am wala quoi que ce soit je ne suis pas dans ce truc. je persiste et je signe. L'État du Sénégal connaît très bien les maisons de presse yi nga xamante ne ñoom mës a nekk dans la désinformation nekk dans la manipulation nekk ci lépp loo xamante ne dafay déstabiliser un régime xam ngeen ko. vous n'avez pas besoin de chercher loolu yéen autorités yu bees yi ba ngeen ñëwee fii ba léegi ba ngeen ñëwee ci bopp réew mi ba léegi xam ngeen maison de presse yi nga xamante ne ñoo taxawaay opposition. Parce que vous avez en face de vous une opposition qui refuse en tout cas de combattre à visage découvert. ñoom li ñuy def mooy laqatu ci ginnaaw une certaine presse boo xamante ne ñoom ñoo koy defal le sale boulot loolu mooy dëgg donc bu leen dugg en tout cas ci loo xamante ne démb moom moo leen jàppale woon dimbali leen ba ngeen yegg si fii loolu mooy dëgg xam ngeen bu baax je le répète xam ngeen bu baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci li ngeen di bañ ba tax ngeen ne da ngeen di assainir la presse ñun nag yoruñu ay maison de presse chaîne YouTube la ñu yor di wax suñu xalaat ci réew mi te jomb nañ nag wax loo xamante ni dëgg-dëgg ku ñu ci fekk di ngeen ci xeeb loolu mooy la vérité. beneen aspect bi mooy monsieur le ministre de la communication sànc bi ñu la dénk le ministère bi ñu la dénk vaste na vaste boo xamante ni dafa ëmb sax li nga xamante ni moom mooy le futur du monde muy l'intelligence artificielle. Actuellement intelligence artificielle c'est devenu donc dafa am une dimension politique et géopolitique donc l'intelligence artificielle est devenue li nga xamante ni moom mooy un enjeu stratégique tey bu ngeen di nga xool information l'Europe est en train de s'organiser la France tey jii am na un sommet sur l'intelligence artificielle qui s'ouvre là-bas et il est question de rassembler 109 milliards d'euros d'investissement boo xamante ne dañ koy dugal ci intelligence artificielle parce que la France gëm na ni l'Europe donc loolu même le président Emmanuel Macron moo ko wax que l'Europe est distancée ci li nga xamante ne mooy intelligence artificielle donc l'Europe doit encore donc s'organiser pour bañ a nekk en reste parce que de l'autre côté vous avez les États-Unis avec le projet que Trump a lancé muy Stargate boo xamante ne dafa nar a rassembler en tout cas tous les gros patrons de la tech ñoom ñoo nar a daje dans ce projet pour faire face à la Chine bi nga xamante ni concurrencé na ChatGPT bi nga xamante ne États-Unis moo ko moom gannaaw bi mu génnee DeepSeek nag avec moins d'argent et avec beaucoup plus d'efficacité parce que bu ñu xoolee en termes de téléchargement DeepSeek fi mu toll nii dafa raw ChatGPT kon ngeen xam ne foofu la àddina toll le monde l'avenir du monde c'est l'intelligence artificielle l'Europe est en train de s'organiser les États-Unis ñoom ñu ngi trouver un moyen de pouvoir barrer la route à la Chine nga xamante ne dafa rebondir avec DeepSeek donc mu nekk une guerre stratégique boo xamante ne mu ngi xew autour de l'intelligence artificielle foofu la àddina nekk maintenant Sénégal lan lay def ba bokk ci li nga xamante ne moom mooy ëllëgu àddina di intelligence artificielle foofu le ministre de la communication foofu lañ lay xaar le Sénégal doit travailler à l'échelle continentale ànd ceeg l'Afrique pour que ñu xool ñoom itam nan la ñuy def pour ñu bañ leen a distancer ñu bañ a nekk en tout cas un continent dépendant de l'Europe comme on l'a toujours été voilà li nga xamante ne moom mooy fi ñu lay xaar lii mooy li nga xamante ne fa nga war a accès en tout cas sa magistère donc au niveau de ce ministère mais pas ñuy xiiroo fii di ŋaayoo fii di naan kii moo war a dugg kee war a dugg ay histoire u assainir la presse alors que loolu boo demee ci yeneen réew yi loolu amu fa les gens sont ailleurs les priorités sont ailleurs moi je pense que la meilleure chose bi nga xamante ne moom nga waroon def
mooy appeler tout le monde et essayer de voir dans quelle mesure donc ces chaînes YouTube, ces sites internet, ñi nga xamante ne moom mooy ces radios et télévisions, mais également la presse écrite et tout, ki yan anam lañ leen di accompagner fexe ba en tout cas waxtaan ak ñoom ba lépp loo xamante ni dafa laal désinformation dafa laal manipulation ñu génn ci formaliser wu nekk une presse exemplaire. Mais pas ngay génn ñi di dugal ñi alors que ñi nga dugal en réalité góom bi ci boppam ci ñoom la ne. Donc mu ngi noonu monsieur le ministre, je pense que loolu daal lañ ci xam loolu lañ ci gëm mais lii ngeen nga yaakaar ne moom ngeen di lijjanti yaakaar ne vous allez assainir la presse, vous n'allez assainir absolument rien. Au contraire, le problème sera là de bouger fa mu nekkoon lay des, parce que en réalité la liste là que vous avez sorti ñiy def xeetu mbir yooyu ñu ngi ci biir liste boobu ñi ngeen génne ñoom newuñ ci loolu. C'est des gens qui ont été là et qui ont joué un très grand rôle dans, en tout cas, dans tout ce qui s'est passé de 2021 à 2024. Ils étaient là quand personne n'osait dire la vérité à ce régime. Ñoom ñoo doon taxaw may leen un canal boo xamante ne di ngeen mën a wax ñoom aussi ñuy def des émissions yoo xamante ne dañu mën a wax li fi nekk. Alors fi may jeexal nag mooy tey jii gis nañu le quotidien nekk journal boo xamante ne dafa publier ci une mise en place di FDR. donc nekk coalition boo xamante ni opposition bi moom moo ko taxawal ci njiital ki nga xamante ni moom mooy Khalifa Ababacar Sall. Mais déjà am na en tout cas ay absence et pas les moindres, parce que quand on vous dit que le PDS bokk ci que y a Amadou Ba qui dit que donc le journal, d'après le journal, le leader de la nouvelle responsabilité ne veut pas s'allier avec des partis qui l'ont trahi. Donc loolu ba léegi c'est les conséquences des élections présidentielles li ci jot a xew yëpp, parce que Amadou Ba, quoi qu'on puisse dire, en tout cas dans sa propre famille politique gis nañu la manière dont il a été traité. Alors donc opposition yoon la que mu organisé wu, mais dafa am benn paramètre boo xamante ne opposition bu Sénégal buñ ko jëlul en compte danañ yéex a mën dara ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy leen autorités yu bees yi nga xamante ne yor nguur gi. Parce que paramètre boobu mooy lan, c'est-à-dire que dafa am un changement de paradigme bu am dans l'espace politique du Sénégal ba tax tous les politiciens classiques, tous les partis classiques, pour ñu rebondir dina jafe, dina difficile. Parce que quand vous fekkee ne da ngeen a def une coalition de partis d'opposition Khalifa Sall jiite ko, li ma gëm te gëm ko mooy duñu sori, parce que ñooñu dañu bokk ci politiciens yi nga xamante ni gisatuma ci ban alchimie la ñuy def ba mun a rebondir. Parce que l'avènement de Pastef à la tête de ce pays, l'avènement de Diomaye comme président de la République et du Premier ministre Ousmane Sonko, dafa am loo xamante ne dañ ko acté dans l'espace politique sénégalais, muy que tous les politiciens classiques ils sont mis à la retraite forcée. Ils ont une retraite forcée. Khalifa Sall, Idrissa Seck, le parti de, comment il s'appelle, de l'ancien président de l'Assemblée nationale, Moustapha Niasse, ou AFP, ou je sais pas, parti socialiste, ak parti yu bëri yoo xamante ne yàgg nañu fi, même waa PDS. Donc ñëpp ñi nga xamante ne ñoo yoroon parti yooyu mënatuñu rebondir ba gagner le cœur des Sénégalais. Ça c'est acté, ce n'est plus possible. Ces partis là lenn képp lañ mën a def, renouveler li nga xamante ne moom mooy seeni parti, jël des jeunes yoo xamante ne ñoo jamonoonteel ak ñii, parce qu'ils auront au moins un peu plus de crédibilité par rapport ak ñi nga xamante ne en tout cas dañu yàgg ci bëtu Sénégalais yi. On ne peut pas faire du neuf avec du vieux. On ne peut pas faire du neuf
avec des vieux. Donc déjà cette coalition là coalition contre nature la te man damay wax Anta Babacar Ngom bu fekkee ne bëgg na am avenir politique na génn foofu tracer sa propre voie parce que moom au moins am na résultat bi mu def ci élection présidentielle yi bu fekkente ni nag bëgg na am avenir du dem di ànd ak ñoo xamante ni politiquement dañoo pare donc li mooy dëgg c'est bien nag de s'organiser opposition yoon la pour que opposition organisé wu pour jéem a xool ci yan anam en tout cas lay en tout cas jàkkaarloo ak le régime en place mais dafa am ay paramètres yoo xamante ne buñ ko occulter bañ ko cee teg duñu sori duñu dem fenn parce que dafa am loo xamante ne askanu Sénégal daf leen lancer un message puissant boo xamante ne ñoom dañ ko war a xam message bi mooy politiciens yu yàgg yii pare nañ ci ñoom soxlaatuñu leen bëggatuñu leen donc ku xam loolu nag di nga renouveler li nga xamante ne moom mooy en tout cas moom mooy ces dirigeants yi nga xamante ne ñoo war a yor parti bi donc il faut que la relève se fasse dans ces partis politiques et pas n'importe quelle relève na nekk des jeunes yoo xamante ne dañoo jamonoonteel ak ñi nga xamante ne ñoo fi nekk actuellement parce que ñii ils ont mis l'accent sur la jeunesse regardez ce qui se passe à l'Assemblée nationale xool leen li nekk à l'Assemblée nationale mais il y a une entrée massive mais très forte donc de la frange jeune nga xamante ne dafa hausser li nga xamante ne moom mooy le niveau même donc du Parlement sénégalais loolu dañ koy saluer donc bu fekkee ne mag ñi nag nanguwuñoo dandu dem ci ginnaaw bàyyi ndaw ñi ñuy ñëw gëm naa ne bépp coalition buñ mënti taxawal muy une coalition de l'opposition aussi c'est une coalition qui n'ira pas loin parce que bokkatul ak li nga xamante ne sénégalais yi loolu la ñu bëgg lii mooy dëgg lii mooy dëgg fi may jeexale nag mooy dafa am loo xamante ni dama ko seetlu ci réew mi bind naa ko sama page Facebook di wax ne bu ñu waxee soxla nañu mag ñi ca pénc ma bu ñu waxee soxla nañu kilifa yi ca pénc ma ba jaaw taxut waaye xam-xam dal ak mën a génn ci sa làmmiñ luy defar looloo tax ñuy wax ñooñu ñoo tax ñuy wax ñi am loolu moo tax ñuy wax ñu seetlu ci réew mi ni mag ñi nga xam ne ci ñoom lañ yaakaaroon ne ñoom ñoo war a gën di defar di wax lu baax xale yi dekk ci yoon woo xamante ni baaxul ñu jële leen fa indiwaat leen ci yoon bu baax ñaanal leen accompagner leen dañoo gis ne mag ñi ndaw ñi sax ñoo leen tànne ci wax lu baax wax lu rafet ci defar ci wax loo xamante ne day jëmale réew mi kanam xool leen bu baax léegi léeg-léeg nga gis ci espace médiatique bi ay mag ñoo xamante ni seen bopp yaa nga weex tàll waaye saa yi ñu ubbee seen gémmiñ wax nga xeeb leen saa yi ñu waxee rek nga xeeb leen loolu nag jar naa tiit ci réew parce que am réew bu ñu demee ba mag ñi nga xamante ni ñoom ñoo war di defar war di wax lu rafet war di joyante xale yi bu fekkente ni jàdd nañ bu fekkee ne mag ñooy taxaw ndaw ñi di leen joyanti ndaw ñi di leen gàgganti y a de quoi avoir peur pour ce pays dañu defaraat jikko yi te xam ne réew mi kenn nit moomu ko benn sant même moomu ko benn xeet moomu ko da ngay yor ba saw ay jeex boo fegalee dem keneen ñëw ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak Macky Sall nañ nangu ne Macky Sall jeex na c'est fini bu fekkee ne mag nga nag li la war mooy ñaanal ñi fi nekk parce que sa wàllu wéy na nit ku ne war ngaa fexe rafetal sa ndono waaye wolof njaay dafay lépp ne ku iñaane sa ndono sa day ñaaw donc mag ñi nañu fexe di wax lu rafet lu baax loo xamante ne xale yi dañ ci mën a sukkandiku pour seen yoon leer waaye bu fekkee ne ñoom ñooy njëkk di wax loo xamante ne day diigal réew mi mag ñooñu day fa ñu jëm mooy crédibilité ci boppam dootuñu ko am
te ndaw ñi dootuñ leen dékk seeni nopp dañ ci bàyyi xel jërë ngeen jëf. Vous êtes témoin d'un événement et vous voulez le partager avec les Sénégalais. Alors, prenez ce numéro. Envoyez-y les vidéos et les photos. 24 Média TV fera le reste. Vous pouvez nous appeler pour de plus amples informations. Ce numéro est un numéro WhatsApp.